واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونور فكرتي وقلبي أرشدا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من دل على خير فله مثل أجر فاعله. رواه مسلم. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku wane lu baax, képp ku digle lu baax, danga am payug gu tolloog ki nga xam ne moo ko jëf. Xadis bi Muslim moo ko solo. Mbokk mi, lépp looy digle na doon lu baax, ndax na nga bàyyi xel ni boo diglee lu baax képp ku ko def yéenay tolloo ak pay. kon nag loolu jar na lu nekk. mbokk mi, lii moo nekkoon xadiisu bis bi. ñu ngi leen di dox dig daje beneen yoon insha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.